asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla bu wér di ko gërëm ci ndimbal li nga xam ne mi ngi koy jox Sénégal jàngoro ji nga xam ne mooy Covid 19 ñi ci am yaakaar lool ne dana dellu ginnaaw bu baax a baax. di sant bu baax suñu kilifa yi kilifa diine yi sëriñ Mamadou Muntaxa mi nga xam ne yàlla dogal na moo fi nekk sëriñ Touba nekk suñu dëkk bi di Touba. ak ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu jiite réew mi ak ñi ñu ko àndal di liggéey mi médecins yi ak force de défense et de sécurité yi nga xam ne ñoo ñu dimbali ba suñuy frontière ak suñu biiru réew wàllante bi mën a wàññeeku. di del si waat tey nag di andi samay kàddu jëmale ko ci fàttaliwaat tuuti te li ma jublu rek mooy labirinte diggante jullit ak moroomam diggante citoyen ndax réseaux sociaux yi gis nañ ne vraiment mi ngi commencé di am di ñu indil fitna dañ lay inondé carrément ci ay vidéo ay audio te connexion bi yomb na yomb koo xam ne ñëpp ci mën a jot daanaka. di fàttali tuuti ci ginnaaw ne bi feebar bi commencé Chine dafa mel ne dafa am ñu doon liggéey ngir nelawal ñu complètement te daa mel ne xaw na ñooy nelaw de waaye dafa mel ni yeewaguñ ba léegi ñu ngi ci gént ba léegi. fa njëkk a tàmbalee mooy nañu génne ay vidéo ne Chine ñi ngi jàpp 1 million ci ay jullit di leen torturer ndax seen diine di leen lekk loolu araam di leen def loolu araam lañ ci jublu woon mooy jullit ñi ne ndokk ba leen li dalee te jullit ñi watu yéene kenn lu bon. ñu dem ba caag ñu ne ñiy wane ay vidéo yoo xam ne dañuy wane ay asiatique ñoo xam ne dañu ay chinois lañ ñiy jël ay yu dund di ko lekk ay janax ak ay kañaak yu baree bari ngir rek ñu ne cim li mun leen a ñàkk dal. dema caag ñu ne virus bi tey américains ñoo ko créé pour daaneel chinois yi ndax chinois yi ñoo commencé leen dab ci wàllu économie ñi nelaw rek virus bi dem nelaw bay commencé dugg Europe nga gis ay vidéo ñu ne bi dal nit ku ñuul ndax fii moom dafa tàng te moo ne àdduna bi de réew yi gën a tàng suñu réew yi comme Sénégal yu baree bari ñu ngi fi ba pare virus bi sonal leen loolu ñu jàng géographie lay bàyyi ñu gëstul ko seen bopp xam nañ ko bu baax a baax. ñu dem ba càgg ñiy xas ne tubaab bi lu ñu dal ñoo ñu ko teg ñi ngi def ay nouvel ordre mondial di wane ay vidéo yu président Sarkozy di wax ñi wane ay vidéo jël ñoo xam ne wóor na ma ne ci yeneen làkk la ñuy làkk ci seen kaw gémmiñ làkku français ñuy wax ne dañoo war a wàññi njur meeg africain dañoo bare il faut ñu liggéey ay virus moo gën a efficace arme yeeg yooyu yëpp ñu koy wax ci bëccëgu ndar kam ñëpp di gis ñu ne nouvel ordre mondial bi mi ngi nii moo fi indi jàngoro ji te pour faagaagal africain yi léegi nag comme mun leen daal dañ koy jaale ci ay ñàkk nga gis vidéo bu yoo xam ne ñaan sax télévision nangam moo ko def reportage buy wane benn waay bu ne man dugal naa Afrique feebaru sàngam man def naa fa nangam yooyu yëpp commencé bari ñi demam yàgg nag ñi ne am na benn docteur tubaab boo xam ne moom macha allah nit ku baax la moom ndax trouvé na luy faj feebar bi kooku sax moom làqatuwul dafa génn taxaw waxal boppam kenn wax loogu ko mu wax ne am na lu mu essayé médicament yoo xam yàgg na fi lool su ko mëgul sax mag nañu ñun ñii di wax mu ne essayé na ko te gis na ci résultat te urgence la nekk amul temps wu respecté li nga xam ne mooy délai yi mu laaj pour mën a tester médicament bañ nan man koo nangu ba suñuy médecin Sénégal yi gën a kawe ne loolu daal dañ ko essayé ñu ngi koy essayé wax nañu itam ñu ngi ci gis résultat dem ba càgg kooku doon indi lu baax ci àdduna bi di solution di Didier Raoult ñu jël photo am ne ko fàng ne Didier Raoult nee na africain yi bu leen nangu ñii leen di ñàkk Obama mi ñëwoon mooy nangam dem ba càgg ñuy war teg photo am ne Obama nee na yéen africain yi sama frère yi bu leen nangu ñu ñàkk leen dem ba càgg ñu jël photo docteur Sénégal boo xam ne yàgg nañ koo gis muy waxtaan ci yu mel noonu wàllu santé ñu dóor photom teg audio ci suuf naan ñi ngi wàccee ay bateau ñi ngi jëm si Casamance ay tubaab a ci nekk buñ diggee buñ leen ñàkk ku ci ñàkk nga dee waaw ku ci jox masque boo ko nooyee da ngay dee nangam wax a wax muy manipulation yoo xam ne daal ñun dañu xaw a jaaxal mi ngi bari ci réseaux sociaux yi
te nit ñi daal temps bi mu leen di jëlal yéem ñu lool te moo ne damay fàttaliku tuuti ci ginnaaw sëñ Mouhamadul Mountakha le 24 juin 2019 ci kanamu njiitu réew mi la fàttaliwaat digley islaam santaane yi nga xam ne sëñ Tuubaa sant nañu ko di ay ndigal fàttaliwaat liggéeyu sëriñ Abdou Lahad yeesalaat ko bokk na ci la mu santaane woon ñu gën a dellusiwaat ci lislaam moytu tere yi bu ñu wootee julli lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko waaye xam naa ne guddi yi ñu toll am na ñoo xam ne réseaux sociaux dañ leen tey julli mu yokkoon ci yi mu doon tere yépp ne maytuñu kenn muy wax ci baatu yoon wi te amu ci ndigal ndax sëñ bi bu amee lu ko ñor lu mu war a wax moo koy waxal boppam wala mu yebal ndaw mu waxal ko tey jii gis nañu bare bari ñoo xam ne lu ne teel nañu rek ñu ne damm na ne ñooy défendre yoonu murit di ko waxal ba ay werante yu taratar am fi ci feer bi duggoon na Touba wala dugg fi ñi ciy wax di ci coow mel na dañoo gën a xam sëñ bi sax dëkkam li muy def lépp ñu teg suñu bët teewul ñu kon ne coow li te ma jàpp ne fi mu toll nii jot na nag waxi sëñ bi loolu le 24 juin ñi delloosiwaat ko fàttaliwaat ko nit ñi ndax fi ne soo ko doon wër ci réseaux sociaux yi daanaka sax du toog gisati gis nañ fi manipulation façon bu ne dem nañ ba ne sax benn waaye bu ñuy wax Xavier Marie wax na ci bind wax nañ ab journal ne IGFM moo defar journal bi point sn ne Xavier Marie boobu nekk aéroport Blaise Diagne nee na aéroport bi daal taxaw na waaye tëjul ndax bis bu nekk lu mu néew juróomi avion dana fi wàcc te ci di indi ay médicaments gis nañ ci ay ñàkk vaccin te yooyu yëpp lu yomb la jëlub journal effacé baat dugalu baat lu yomb la bi ma defee sama gëstu dugg ci internet bi xool ci Google Xavier Marie IGFM janvier 2019 lañ ko gëj a interviewé ci li ma gis ci seen site bi surtout aéroport sax ci boppam janvier 2020 lañ gëj a wax ak moom ci wàllu te boobu wàllu sommet yi la doon waxtaane kon yooyu ñu war ci def attention dafa mel ne am na ñu laloon seeni pexe bëgg ñun ñu nelaw ba feer bi bett ñu faagaagal ñu ba ñu yàlla dimbalee feer bi ñëw na dugg na suñu réew waaye faagaagaluñu mu mel ne dañuy kon ñii xaar ñu yeneen pexe mooy li nga xam ne mooy solution ci bépp jàngoro bu mas am ci àdduna bi boo xam ne dafa yaatu muy ñàkk nañ fexe ba xañ leen ko dañ leen koy xañee mooy dañ naan leen ginnaaw feer bi mu leen laal bu ñàkk yi ñëwee dañ leen laal kon bu leen ko jël te moo ne ñun bu ñu fàttalikoo lii di tuberculose ñu feebar sëqët bu bon bi jàddaaral xuréet njàmbutaan ŋas lafañ tétanos yooyu yëpp ñàkk yi ñoo fi jële ginnaaw yàlla te tey jii àdduna bi ñëpp ñi ngi def ay gëstu jëmale ko ci jéem wut ay ñàkk ngir ñu mën a faj aar nit ñi nga xam ne dalagu leen ndax mbokk yi waruñoo nelaw de jàppee ne ñun génn nañ ci jeex na déedéet fii la ñu war a nag gën a dëgëral suñu pas-pas gën a taral xeex bi ngir feebar bi bañ a law ci suñu réew loolu na laa bëggoon a waxtaan ak suñu mbokk yi bëggoon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ni ma ko waxee woon kenn di ko digal sama bopp di ko ñaan ci ñëpp mooy nañu jël réseaux sociaux yi jariñoo ci lu baax yokk suñuy ñaan am na ñaan yoo xam ne kilifa yi ñu ngi koy digle waaye nit ñi amuñu temps sax liir ko fi ne bu ñu la yónnee woon photo vidéo bu sëñ Abdou Lahad di wax wala sëñ Saliou daanaka da ngay jaar rek jàll waaye bu ñu nee DJ Raoul nee na wala diw nee na ñàkk yaa ngi ñëw rek nga daat ci tëb dal manipulation dem na ba ci Bill Gates mi nga xam ne wax dëgg yàlla ci man li ma ci xam milliardaires yi ci àdduna bi ku ci gën a jàppale africains yi gisuma ko ndax li ñuy wax Fonds mondial di xeex tuberculose ak sibbiru ak sida lim ci def kenn defu ko ci ñu ne moom moo yore nouvel ordre mondial bi moo fi nar indi ñàkk yi moo ñu nar a faagaagal ba jëli vidéo yoo xam ne toog naa ak suñu président mu doon honneur ci Sénégal daal ni day waa Bill Gates ñëw na Sénégal tey nag tey ñu dee nag alors que vidéo boobu Canada la woon sama fàttalikoo bu baax président de la République dem fa ngir défendre fonds mondial bi ndax bëgg ñu financer ko pour ñu mën a continuer di xeex ñetti jàngoro yooyu moo waxoon muy sida di tuberculose di sibbiru Sénégal am honneur recevoir Bill Gates ba Bill Gates wax ànd ak Ousmane Paye ancien ministre
de la santé wax ne ñoom pare nañ pour jàppaat ci. ñi dem jëli sax ay vidéo président Trump bi ñu doon di falu nga xam ne ñoom bu ñu faloo dañuy tase kilifa diine yi ñu def ay vidéo boobu ña fa jaar nekk ci wàllu diine yëpp muy yahudi di chrétiens yi di jullit yi ku ci nekk da ngay ñëw jàng sa téere am ci ko tool yi tari alxuraan bi soxnaan dee yëngal tànk mu jël loxoom teg ci tànk bi ngir mu dal salle bi fees dell ñu jël vidéo boobu tàngalaat ko delloosi ko daal ne président Trump ma nga dem ngir di ñaanlu sax ci feebar bi. te lu jiit loolu sax jël nañ président Chine bi mu dugg ci jumaa ñi ne président Chine dafa jaaxle ba dem na ca jumaa ji di ñaanlu te loolu vidéo inauguration bu yàgg la woon nga xam ne li ñuy beesalaat ci vidéo kenn mësu ko gis bu ci nekk rek ñu am luñ ci wax loo xam ne demu ni dem nañ ba jël vidéo pape bii nga xam ne moo nekk Rome bi muy jubale waa Soudan du Sud yi nga xam ne ñoom dafa bokk ak ñoom diine ndax Soudan dafa xaj ñaar léegi jullit yi ci kaw ñeneen ñi yeneen diine yi nekk ci côté sud bi mu leen di tiina ñoom ñetti ñi doon xeex foofu ak xëccoo ngir ñu juboo biñ ko signé mu wàccee boppam sukk seen kanam di fóon seen tànk yi ngir wan leen ne suufeel na boppam ngir rek ñu juboo ñu jël vidéo yi daal ne pape bi ma ngay baal àq nit ñu ñuul ñi ndax nee na yu bon yi ñu naan def tubaab yi daan ko def nit ñu ñuul ñi moo war a feer bi am kon loolu dañ cee war a yeewu ndax ñu ngi ci perte temps bu baree bari au lieu ñu woon médecin yi di leen laaj nu ma gën a mën a yokk sama fagaru nangam ak yan solution la ñuy jéem a indi ci ñi nga xam ne am na jafe-jafe ci wàllu dund ñi nga xam ne am na jafe-jafe ci wàllu seen liggéey li ñuy am jafe-jafe ci wàllu transport léegi vidéo yi moom ñu noonu la ñuy yónni docteur yi ak ñeneen di leen laaj mbokk yi loolu ñu war ci yow bu baax a baax ba tax na fi may jeexale sama waxtaan mooy indi ay xalaat jëmale ko ci ñaari fànn yoo xam ne dafa mënut a ñàkk benn mooy transport bi tey jii bari na loolu oto clando yoo xam ne ñi ngi aw yoonu Ndakaaru ñu jaar ci yoonu suuf si mel na ay fraudeur dana metti nag waaye lu mënut a ñàkk la lu tax ma wax ko doomu aadama dafa am yitte yoo xam ne mënu ko ñàkk dox te am na nit ñoo xam ne ñi ngi dëkk ci yeneen dëkk ña nga bloqué Ndakaaru mënuñu koo génn te seen famille nekkul Ndakaaru fokk ñu wutal leen solution ay nit a ngi ci région yi ba ci suñu dëkk bi ci Touba am ay rendez-vous Dakar yor ay feebar yu doy waar comme ay cancer pour génn fii dafa jafe trop parce que autorisation boo demee fi ñu koy mayee ña koy joxe amuñu temps càmbar nit ñi ndax dafa fees dell ak nit kon loolu ma li ma ci xalaatu mooy nañu jéem a organiser ay garage yoo xam ne ñu koy organiser comme aéroport nga xam ne léegi ku dikk da nga fay fekk ay gendarme yu rang loola rang bi si nit ak sa morom mën nañ mat 2 mètres nga njëkk jaar ci loxo ay médecin ñu def triage bu ndikkee jël seen température am ñu la laaj am ñu seetlu ci yow bu gisul ci yow benn signe boo xam ne war na ci ñaaw njort ñu bàyyi la nga jàll ci benn commission administrative boo xam ne mooy xool yow li ngay doxee ndax farata la wala du farata suñ gisee ne farata la ñu autoriser la nga dugg ci garage bi boo demee fekk itam ci kanam oto yi waa sécurité ku nekk ñu wax la fa ngay toog loolu yaakaar naa dana nekk ni ba li ñu mën a dem ak dikk te feebar bi mën naa bañ a law marché yi itam li ma ci waxoon su ma jëlee dëkk mel ni suñu dëkk bi Touba war nañ mën a jël marché bi ñi nga xam ne amuñu place ñi seet yenn marché yu mel ne Jantu Mahwa abal leen ko ñu yóbbu fa yenn façon ndugg yeeg yu mel noonu nekk fa su ko defee dana wàññi dajaloo bi ci benn marché di marché Ocass su ko defee su boobaa itam lii ma waxoon ci garage mën nañ ko def foofu teg fa ay docteur ak waa sécurité boo dikkee jaar si docteur ñu xool ba gis ne amoo benn problème nga jàll dem ci waa sécurité su boobaa dañ naan kii ñëw marché na yor téléphone am boo xam ne moo ko moom ñu xool sa numéro téléphone identifié ba xam ne exactement yow la jël sa coordonnée yëpp enregistré su ko defee boobaa nga dem ci marché bu ëllëgee suñu gisee duñu xamul ku ci nekk dañ mën a waax ba sa kër saytu la loolu dana indi yombal loolu daal la amoon ci ay xalaat di ñaan yàlla nag vraiment liggéey bi ñu nekk yàlla na ko yàlla dëgëral ñu gën a yokk loxo yi ci wàllu di ko setal moytandiku jegelante bu ëpp bi te gën a tàmbalee fa nga xam ne mooy moo njëkk moo nekk ci digg bi mooy mujj mooy tuubal yàlla di ko jéggulu di ko ñaan mu teggal ñu mbas mi tegal ko àdduna bi yëpp ba ñëpp dellu seen jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu